nga dikkaat ci li nga xam ni moo dal seen kaw. tey ci altine 29 juin. affaire bi mi ngi am ay 21 heures noonu rek juste ay 21 heures rek la am. dama ñëwoon di relever ñi nekk fii nii après ñoom dañuy ñi maa ngi tudd Abdallah Niang maa ngi dëkk Louga kër seen Louga est. mbir mi fan la amee. garage kër Momar Sarr. ban quartier. montagne. montagne. man dina nekk concentré wu ci client yi di liggéey nii jekk saa rek ñoom ñëpp def peloton rek duggandoo ci place bi rek fekk ñu fi ñun ñëpp. dugg nee na ñun xamuñu ni ñuy def après ci ñu obligé génn pour mën a xool ñu leen mën a intercepté pour waa koñ bi ñëw parce que ñoom dañuy bari tam ñun mënuñu nekk di leen intercepté man maa fi nekkoon ak benn gaayen Alim li si des ñëpp dañoo mujj obligé daw dem koñ bi yëpp après ci laa génne xool fi gisuma fi kenn ci laa demee pour intercepté leen pour seen oto bi pour mu mën a toj pare-brise bi pour ñu mën a bouger quoi léegi nag ci laa génne di dem ba ci pare-brise bi ñoom ñu tiré benn bal ci laa sëggee. biñ fi duggee dañoo yoroon ay ngànnaay. ay ngànnaay ñoom yor nañ ay fetal yor nañ ay jaaseeg ñoom yëpp yor nañ ko man ay xeet yu bari lañ yor. ok lan lañ doon def wolof lañ doon def. wala ñoom dañoo làkk ay pël moom ay pël lañ doon làkk moom. ok oto bi nu mu mel. oto bi ñu ngi yor benn L200 L200 lañ yor bu noir 4x4 yu mag yi. moom la ñu yor. waaw. lan lañ fi jël. jël nañ fi xaalis moom jël nañ fi xaalis yor nañ fi téléphone yi ñuy liggéeyee jël nañ fi luñ fi jël moom buñ ko xaymaa lépp boo ko golbaale moom dana mat 10 millions. man maa ngi tudd Aline Gueye dëkk Montagne si ko ñu jàlloore waaye. mbir mi ba muy am fi la fekk. waaw mbir mi bi muy am fi la ma fekk dama ko assisté lépp. naka la demee. waaw parce que ñun dañoo taxaw nii di retiré après ñun moom benn groupe personne dugg ci biir yor ay jaas yi yor ay xiir ak ñëw di ñu dóor après si la ful bi jékki-jékki rek tëb ñëw dugg ci biir. jaase xiir rek la jaasi ay xiir waaw ak pistolet. waaw yor nañu ay arme blanche daal après man si leen ma dóor. fii si sama jëbi nii am la dóor jaasi bi dafa ma mooy parce que doon sa coog man sama téléphone. jaasi bi si la ma mooy. xam la après si laa daw man génn di wut ci secours mais bi may woote fekk ñëpp ñoom dóor nañ ci kaw gaa yi ñëpp daw nañ. ok nombre bi boo ko xaymaa. maximum ëpp na war nañ mat ay 15 ans wala mu ëpp ko. dafa am ñu duggoon ci biir waaw dafa am ñu dugg ci biir am ñu des ci biir am ci nekk ci oto bi. am ñu des ci oto bi. waaw. yow bi nga génnee oto bi nu mu mel. oto bi je pense que yaakaar naa noir la daal benn pick-up bu noir. ay bu noir la. waaw pick-up bu noir. waa koñ bi gën a am kii rek yu mel nii su amee ku ñu mën a ñëw dimbali borom place yi au moins que tey jii bu doon ñaari nit wala dal volontaire nañ jàpp matricule oto bi wala kenn jël xeer toj paare wala ñu bëtt pono yi xëy na mën nañ rëcc mais oto bi dana fi des mais bu nee tépp ñëpp daw aussi tamit loolu day xaw a doy waar.